من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل إلهي مسكني طوبى أبد مثل اسمها بجاه خير من عبد. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na yow suñu boroom maa ngi ñaan nga def sama dëkk bii di Tuuba mu mel ni aw turam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo gën ci ñiy jaamu yàlla. قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجهت وربي المصلح. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na xol ñi yàlla namu ci ñoom ak texe ñépp dëgmal nañ ma donte suñu boroom subhaanahu wa taala mooy ki yewenal mbir yi. laysa min al-a'daa'i wal-ahbaari yusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya. Sëriñ Tuuba qaala lahu llahu maxtaara lahu nee na sama mbind mi day àggale képp ko xam ne namm na àgg ci suñu boroom ci yoonu tarbiya ak képp ku namm àgg suñu boroom ci yoonu tarxiya maanaa day yéege képp ku bëgg a yéeg jëm ci suñu boroom subhaanahu wa taala. mata alimta fi siwaaka ayba fattaqi man ya'lamu fiika al-ghayba. Sëriñ Tuuba nee na saa yoo xamee ci yow keneen ku mënti doon nga xam yëg ci moom sikk ragalal yàlla mi nga xam ne moo xam ci yow lu kenn xamut te mooy kumpa. إذ التصابب مع التكاذب من أقبح الخصال كالتضارب. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na lii di saagante mbaa sax di dóorante mbaa sax di waxante ay wax yu dul dëgg bokk na ci jikko yi nga xam ne moo gën a ñaaw ci jikko yi. waj'alhu da'ba maskana ittibaa'i li sunnati la maskana ibtidaa'i. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na yow suñu boroom maa ngi ñaan nga def sama dëkk bii di Tuuba mu doon dëkku topp sunna ba faw te bu mu doon mukk dëkk bu ñuy toppe bidaa. wal tuthbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa xakiim. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na yow suñu boroom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bii di Tuuba nga def fi mbooloo mu sax ci di taxawal julli juróom ba faw. fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbahu yaa rabbiya. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na képp koo xam ne jëme ni ci sama jëmm ji ak ñaaw njort maa ngi lay ñaan yow sunu boroom nga wëlbati xolam ba njortom rafet ci sama jëmm. bil Mustafa lii bana al qudduusu madrasatan biha yazulu al adaa wal jahlu wal kamadu. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala tabaxal na ma ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daara joo xam ne lépp luy lor wala réer wala ak njàqare dana dañe ca daara jooje. laysa min al-a'daa'i wal-ahbaabi fuztu
ladaa galwa wa inda baafali bima bihi uniiru kulla maxfali. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na suñu boroom subhaanahu wa taala may na ma ca galwaa ak baafale loo xam ne ci lay reerale mépp mbooloo mu mënti doon. yaa rabbana bil muntaqal bashiri kulliya fi daarayni daa tabshiri. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na yow suñu boroom maa ngi lay ñaan mbégteem àdduna ak alaaxira ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantale boroom mbégte mi. awwalu mabtada bil xadim wasbir ala sabbi wala tujibu ahad wa kun kama qaala al adibu wa laqad. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa wax ne na ngay muñ yi nga xam ne ay ŋàññi lay tukkee ci nit ñi jëm ci yow te bul tontu kenn. na nga mel ne waxi waykat ba nga xam ne daa romb ko koy ŋàññ ka saaga mu dummóoyu ko waaxu di wéy xam le ne kii kat waxut ak man. fa kullu man xasada fa huwa yutradu maa lam yatub walil muna laa yaridu. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na képp ku iñaan des na ko dàkku li feek tuubul te la muy bëgg du ko am mukk mukk ba faw. laa tata'allam duuna taacatin wala taamal bila ilmin fa nusxi kamula. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na bul sàkku xam-xam mukk ba am ko te doo ko jaamoo yàlla waaye itam bul jëf ci suñ borom subhaanahu wa taala loo xam ne xamoo ko. fal ulamaa wal awliyaa qad wajabat daawatuhum lillahi daa nassun thabat. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñii ñuy woowe ay boroom xam-xam ak ñii nga xam ne ay kilifa lañ li war ci ñoom mooy ñu woote jëme ci yàlla te loolu itam ab nas bu sax la. man zanna xayrallahi yuxni aw yadur habli xayral qismi fil maqaasimi walidawi diini bi jaahil qaasimi. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na yow suñu boroom maa ngi lay ñaan nga may ma cër ba gën ci cër yi ñi séddale waaye maa ngi ñaanit nga may ñi nga xam ne ñooy waa diine cër ba gën ci cër yi ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. fal jaahiluuna umiru bi talabi ilmin mufidin munxidin min salabi. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñi nga xam ne ñoo réer maanaam ñi nga xam ne jànguñ liñ leen digal mooy ñu dem sàkku ji xam-xam ba gën a am njariñ buñ ko defee dana leen xettali génne leen ci ak rekki ngëm wal iyaazu billah. man taaba lillahi alayhi taaba wa bil mataabi taqra'ul kitaaba. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na képp ku tuub ngir yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo jéggal te ci tuub ci li ñuy jàngee alxuraan. wa giibatul muslimi fi qawlil xabiir aqbaxu min aklika jiifatal xamiir. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na jëw sa mbokkum jullit moo gën a ñaaw gën a bon lekk meddu mbaam ci waxi boroom xam-xam yi. awwalu mabtada
dunyaaya fiiha laa uhibbu gayra ma bihi utiicu man hadaani karama. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ci sama àdduna bëgguma ci lu dul la nga xam ne ca lay sukkandiku ci topp yàlla, topp ka nga xam ne moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom a gindi ci teraanga ak mbaaxam. taabat nufuusu man taallaqu biya dunya wa oxra daaka fadlu rabbiya. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñi nga xam ne ay jëmm lañ te aju ci man ñoom ñépp seeni xel dal na, seeni bakkan tey na àdduna ak alaxira, te loolu nag maa ngi ko amee ci ngëneel suñu borom subhanahu wa taala ak ndimbalam. kon mbokk yi xam naa lii lenn la ci waxi sëriñ bi radiyallahu anhu. ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dajale ñu ci ak ngërëmu sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaatihi amiin. wa nakuna shafi'an li qawmi wa an nakuna qadiman fi dawmi wa anna man tasab